asalaamaaleykum kon ñu ñëwaat woy ak yéen ci suñ programme biñ tuddee dénkaane sëriñ bi te lépp ñu koy jële ci almajmuhatu sughra bi sëriñ Abdou Lahad Mbacké dajale woon tam làmboo lu mel ne yenn aay yi nga xam ne sëriñ Touba da ko doon firi ak yenn fatwa yi nga xam da ko doon def ci wàllu fiqh ak yeneen ak lettre yi nga xam da ko doon bind leen ci mag ñi ak ndénkaan yi mu doon dénkaane ak i waxtaanam kon suñ xaaj bi mujj moo nekkoon juróom-ñetteelu xaaj di 8e partie ñu ngi tolloon fi sëriñ bi doon wax ci maanaam laa ilaha illallah ak di leeral alxudratu ak al irada kon tey di suñ juróom-ñeenteelu xaaj di 9e partie sëriñ bi di wax ba tey ci alxudratu ak al irada sëriñ bi nee na bu dee xam nga ne suñ boroom am na alxudratu am na kàttan te nga xam ne digal na la dig na la tere na la tëkku na la te mu wóor na la lim la wax lépp mën na koo def kon li war mooy nga topp ndigalam bàyyi tereem sëriñ bi daal nee na bu dee xam nga ne suñ borom moo am xudratu nga xam ne mën na lépp te nga xam ne am na loo xam ne digal na la ko ne la def ko lii mu ne la dala koo dig lii mu tere la ko lii mu tëkku la te wóor na la lim la wax lépp mën na ko kon la war mooy nga topp ndigalam di bàyyi tereem bu dee xam nga ne tamit suñ borom moom bokk na ci ay meloom al iradatu mooy coobare lu mu bëgg def ko kon kooku doo juyoog moom ci dara ndax sëriñ bi nee na ndax moom suñ borom faxaalun li ma yurid la loolu aaya boobu ma nga ca suuratul buruj aaya 16 mooy suñ borom day def lu ko neex kon ginnaaw day def lu ko neex nga xam ne moom al iradatu kon bul juyoog moom ci dara sëriñ bi tekki ne saa bu ne yar ci sam xel lu baax bu nekkee ci sam xel gaawal def ko lu bon bu nekkee ci sam xel gaawal tuub ko ndax suñ boroom xam na lépp sëriñ bi mu waxee lii nag daa ci teg aaya bii de wa huwa ma'akum ayna ma kuntum ca suratul hadid aaya 4 loolu mooy suñ boroom mi ngi ànd ak yéen fu ngeen man di ne kon ginnaaw mi ngi ànd ak yéen fu ngeen man di ne lu baax bu nekkee sam xel gaawal def ko lu bon bu nekkee sam xel gaawal tuub ko sëriñ bi daa cee teg ne ndax kat suñ boroom mi ngi doon dund njëkk kenn di dund bi nit ñi dund tamit mi ngi dund buñ dundoo ba dee ba tey tamit mi ngi dund te moom du faatu sëriñ bi daa cee teg ne aaya bii di wa huwa samihul basir ca suuratul shura aaya 9 aaya boobu li muy wax mooy waxoo te moom suñ borom as samihu mooy kiy dégg lépp albasir mooy gis lépp kon loolu la suñ borom suñ sëriñ bi waxaatoon ci alxudratu ak irada sëriñ bi ñëw ci liñ naan al uluhiya ak rububiya sëriñ bi dafa wax ne amul kenn ku am lu toll ne fepp ci nguur ci asamaani juróom-ñaar yi ak suufi juróom-ñaar yi sëriñ bee ko wax mu ne amul kenn ku am lu toll ne fepp ci nguur ci asamaani juróom-ñaar yi ak suufi juróom-ñaar yi sëriñ bi ne looloo tax suñ boroom wax ci alxuraan ne walillahi mulku samawati wal ard wallahu ala kulli shay'in qadir ca suuratu alu imran aaya 189 loolu mooy suñ boroom moom nguuru asamaan yi ak nguuru gi nekk ci suuf suñ boroom nag mën na lépp loolu tax sëriñ bi ne amul kenn ku am lu toll na fepp ci nguur asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar sëriñ bi daa cee teg ne suñ boroom moomu nag moom nguur gi te nanguwul kenn bokk ak moom ci nguur googu mu ne suñ boroom nag ñàkk gim ñàkk soxlawoo kenn ñàkk soxlaal kenn nga xam ne mën naa dem ak boppam ci lépp loolu mooy tegte ne
mooy tegtale liñ naan uluhiya looloo tax mu nekk buur ñàkk gim ñàkk soxla kenn ci dara nga xam mën naa dem ak boppam ci lépp loolu mooy tegtale ak uluhiyaam mu ne nag ñi ci des aajowoo giñ ko aajowoo soxlaal giñ ko soxlaal nga xam kenn ku dul yàlla ku ne soxlaal nga yàlla loolu mooy tegtale rububiyya loolu moo tax mu nekk di boroom kon al uluhiyya sëriñ bi nee na loolu mooy ñàkk gim ñàkk soxlaal kenn nga xam mën naa dem ak boppam ci lépp loolu mooy tegtale uluhiyya looloo tax mu nekk ilah laneen lu dul moom nag yittewoo gi nga ko yittewoo ak di aajowoo jëm ci moom loolu moo ko tax a nekk rabbu loolu mooy tegtale ak rububiyyaam sëriñ bi mu waxee lii nag ne looloo tax suñ boroom wax ci alxuraan ne qul a'uudu bi rabbin naas maa ngi muslu ci boroom nit ñi kon loolu mooy rububiyya ci boroom nit ñi lan moo tax mu nekk boroom nit ñi ndax ñeneen ñëpp dañ koo aajowoo dañ ko yittewoo malikin naas kiy buuru nit ñi lu tax mu nekk buuru nit ñi loolu mooy uluhiyaam ndax moom da leen a soxlaalu dara te mën naa dem ak boppam malikin naasi ilaahin naasi lu tax mu nekk yàllay nit ñi mooy da leen a moom kon noonu la ko sëriñ bi firee nga xam ne boo doon julli di jàng xul a'uuzu bi rabbin naasi boo ne xul waxal a'uuzu dinaa musul bi rabbin naasi ci boroom nit ñi da nga xam ne li tax mu nekk boroom nit ñi mooy ñëpp dañ ko yittewoo ci lépp malikin naasi buuru nit ñi li tax mooy dafa soxlaalul kenn dara ilaahin naas yàllay nit ñi li tax mu nekk yàllay nit ñi mooy dalee na moom kon sëriñ bi noonu la firee woon al uluhiyya ak ar rububiyya al uluhiyya ci la ilaah jóge rububiyya ci la rabb jóge sëriñ bi daa cee teg ne daa di ñëw ci yàlla am gim am ak wuute gim wuuteeg mbindeef yi sëriñ bi mu koy wax dane allahu akbar daa di tari bayit yi nga xam ne moom moo ci xasidaam la ne allahu mawjudun bi ghayri mujidi wa innahu mujidu kulli mujidi loolu mooy yàlla am na te kenn amalu ko te moo amal lépp lu am sëriñ bi nee na loolu li muy firi mooy yàlla ku am la waaye nag du aw yaram wooy làmb daj ko ndax dafa wuuteeg mbindeef yi te naka jekk dafa amoon xudratu ak iraadatu mooy dafa man lépp ba pare di doxe coobareem loolu nag wuute na ak mbindeef yi sëriñ bi daal ne looloo tax suñ boroom wax ci alxuraan ne wa xuliqal linsaanu da'ifa nit dañ koo bind mu doyadi mu feebal li tax mooy dafa amut xudratu amut iraadatu looloo tax suñ sëriñ bi daal ne am xel bu nekkutoon mbindeef dana jéem a xam kan mooy suñ boroom jéem koo daj waaye am xel day mbindeef te naka jekk mbindeef la te ba tey mbindeef la te suñ boroom moom day rabbu day boroom day buur te mësa dañ di buur te jaam bi tamit ab jaam la mësa dañ di jaam te ba tey ab jaam lay doon bañ ko bindee ba tey ab jaam la te ab jaam ci lay sax ba faaw kon allahu mawjudun googu mu wax suñ boroom ku am la sëriñ bi nee na loolu mooy am gi ni nga koy xame mooy mës fee jóg te du fi jóg te wuute naag mbindeef yi ci lépp te soxlawul kenn mën na lépp coobareem ci lay doxe xam na lépp day dund du fi jóg te mi ngi dégg lépp mi ngi gis lépp te day wax sëriñ bi loolu la wax ci allahu akbar ak bayit wi di allahu mawjudun bi ghayri mujidi wa innahu mujidu kulli mujidi sëriñ bi daal di wéy ñëw ci li nga xam ne moo njëkk a war mu kàllaf wax na ca sëriñ bi daal ne li njëkk a war mu kàllaf mooy mu wéral ak ngëmam
xam nan lay gëme yàlla lan la war a gëm ak lan la warta gëm fexe ba ak ngëmam wér nee na loolu mooy li njëkk a war mukallaf sëriñ bi mu waxee loolu daal di jàng aaya bi di wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa arrahmanu rahim loolu mooy seeni yàlla benn yàlla la amul benn buur bu dul moom te yàlla moom mooy aji yërëme ji sëriñ bi daal ñuy firi baat bu ne al ilahu nee na mooy ki nga xam ne dañ koy topp mooy yàlla ji nga xam ne moom lañu war a topp loolu tax aaya ba ne wa ilahukum moo seen yàlla ilahun waahidun benn yàlla la kon kooku des ko war a topp te yàlla moomu nag dafa soxlawul kenn te ñëpp ko soxla loolu tax ñu war koo topp xam nga aaya bi dana wa ilahukum moo ilahun waahidun seen yàlla benn yàlla la amul benn buur bu dul moom te kooku mooy arrahman di arrahim sëriñ bi daal di ñëw ci arrahman gën ñu cee dolli ay maana donte am na yeneen yuñ ci jàngoon ci suñ xaaj yi mujj sëriñ bi nee na arrahman bu ngeen sàkkoo ci moom njariñi àdduna dana leen jariñ ci àdduna bu ngeen sàkkoo ci moom mucc ci lori àdduna dana leen musal ci àdduna bu ngeen sàkkoo njariñi àllaaxira mu tàbbal leen àjjana bu ngeen sàkkoo mucc ci sawara ba àllaaxira mu fegal leen ko nee na daal arrahman mooy ki nga xam ne moo leen di jariñ àdduna di leen fi jiñal lor kooku mooy arrahman waaye nag bu dee arrahim nee na mooy ki nga xam ne moo leen di jariñ ci àllaaxira di leen fa fegal lor kon arrahman yërmandeem ci àdduna la ko yemale ñëpp ci lañ bokk rahim ci àllaaxira la ko yemale way gëm ñi rek ñoo cay kii kon loolu la sëriñ bi waxoon ci wàllu googu sëriñ bi daal di ñëw ci beneen waxtaan mu ne maqaama yi daraja yi bi ci gën a kawe mooy fexe ba tawxiid nekk sab xol sëriñ bi nee na jamono jii maqaama mi gën a kawe fa yàlla mooy nga fexe ba tawxiid dëkk sab xol ndax sëriñ bi nee na dëgg moom da yëkkatiku rek yàlla di ko yëkkati ba mu dem ca daraja yi gën a kawe ca àjjana waaye nee na bu dee ay caaxaan di ay neen moom day suufe rek yàlla di ko suufeel di ko wàcce ba fa gën a suufe ndett la gën a suufe ca sawara daal ne wasalaam kon loolu moo nekkoon tey suñ juróom-ñeenteelu xaaj di 9e partie ci dénkaane sëriñ bi ñu ko doon sukkandikoo ci al-Majmuhatu Sughra bi sëriñ Abdou Lahad Mbacké dajale woon ñu ngi ñaan képp koo xam ne jot nga ci nga tasaare ko ngir ñëpp mën cee jariñu te képp ko ci jariñu nga ñaanal ñu ci faju aajo seen mbokk Baye Dame Mbaye Touba Longhor jërë ngeen jëf